ñu ngi leen di ñaan balaa ñoo seetaan vidéo bii nga xam ne moom la ñuy dugal ngeen abonné ci Gueweul Noble TV seen la boo xam ne yu am solo rek lañ fiy dugal kon nag ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné. di jox sa wàccuwaay di leen ndokkeel bis bu màgg bi bis bu tedd bi nga xam ne mooy bis sa maam bi Serigne Aliou Ndiaye Guédé moo xam ne bu ma fi jógee bu ma kenn mësul gis sama gis nañ ko dugal ci bisu Serigne Fallou loolu moo waral lii démb ngeen nekkoon ca liggéey ba muy sëti Serigne Aliou Ndiaye Guédé yi doon amal gis ngeen noonu Serigne Modou Ndiaye Mouhibou Khadim moo ngi leen bàyyee ko ci kër gi ñëw fekk taalibe yi ci base bi ñu taxawal guddi gu am solo di guddi Kazu Rajab seen ngeen ko noonu moo ngi noonu ànd ak jàmbaar ji Cheikh Abi Dieng ñu ànd ngir dugg ci tànt bi waaye fekk fii mbokki taalibe yi xam ni dañuy safoo jëmmi Serigne Modou Ndiaye Mouhibou Khadim mi nga xam ne nii ay téem am xëyam lépp ci yoonu Cheikhul Khadim la nekk seen ngeen noonu mooy dugg si bi loolu mooy dugg si Serigne Modou Ndiaye Mouhibou Khadim di sëtub Serigne Aliou Ndiaye Guédé waaye di sëtub Serigne Ibrahima Ndiaye waaye di sëtub Mame Maharam Mbacké ndax xam ngeen ni kii di Serigne Aliou Ndiaye ay maamam ñëw nañ ci njabootu Mame Maharam Mbacké juróom benn yoon di lu am solo xam naa leen ci ànd ak Serigne Modou Ndiaye ci kanam mu gën ko yaatal seen ngeen ko noonu moo ngi noonu di dugg si gis ngeen taalibe yi mbooleem ñëpp àndandoo gi safoo jëmmam ji ngir jëmmi Seexul Xadim moo ngi noonu di dugg si kooku mooy Serigne Modou Ndiaye Mouhibou Khadim di jàmbaar lool ci kër yoonu Seexul Xadim waaye jàmbaar ci atu kër maamam seen ko noonu kooku mooy Serigne